maa ni day xaru ni ko yàlla ndigal laa bëgg nga may ma ko ma xaru wax suuf tamit ni ko ndigal li xaru bi danga ma ciy jàppale muy ban bàkkaar keroog bi ay nit taxawee annoncé ni yàlla am na doom allahu akbar keroog bi asamaan diggee ñu naan yàlla am na doom keroog bi asamaan diggee ci loolu ci noppam attanu ko keroog bi mu déggee ñu ni ñu ngi annoncé ni yàlla am na doom wa qaalu taxata arrahmanu walada yàlla li muy mën a muñ keroog dafa réagir dañuy wax ngeen ma lu ne ma muñ ko waaye tey li ngeen ma wax ñaaw na lool laqad jitum shay'an idda moo tax bi yàlla ne li ngeen ma wax lépp muñ naa ko tey waaye li ngeen ma wax dafa rëy il faut que ma àddu ca la asamaan xaacu moom ni ko bu may jot ndigal rek di dajeeg suuf yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tansaqu l ard montagne ni doole ñu fi xaar wa taqaru jibaalu hadda ñu ne waa ñett ñii lan moo tax ñu nar a dajjeeku asamaan nar a xaru suuf nar a xaru montagne yi nar a xaru ñu ne an daaw lirrahmani walada danoo wax ne yàlla daa am doom waliyaasu billah pas-pas boobu mooy pas-pasu jullit loolu la war a gëm lu fi bawut asamaan bawu fi suuf bawu fi montagne xolub jullit waru koo fekke tawi